waaw parce que dafa Tounkara dafa invité Souleymane Faye di ko banaliser ci plateau ne ko yow woyoo fi dara ne ko dem na nga way ay ñoom biis di ko kekkantoo moom mu kenn c'est comprendre te loolu noonu li mu feeñal mooy kii doon woote ay Sénégal ca kanam di wax ne moom patriote la du patriote parce que ku mel ni Souleymane Faye am xam-xam nga xam ne woyam lu ci bëri mën nañ ko jël jàngale ko ci biir école yi nga xam ne wërsëg la amul kooku nga teg ko nanga ko woyoo fi dara ne ko dem na nga fi woy te ne ko dem na loolu xam-xam la ki nga xam ne dafa dem ngir lan ngir wuti parce que góor moom gàddaay faj gàcce di war naa jar mu gàddaay mu dem am lu muy bañ kun la toroxalee toxul loolu la ñu wax lan la wax waaw ñu toroxal ko mu toxu ne ko dem na mu ne loolu du way du xam-xam Youssou Ndour bu fekkee dañuy wax lu dul xam-xam Youssou Ndour li mu wayee mu tege parce que birima la way ni wooy birima fu mu yendu ku fa yendu naan fu mu yendu ku fa yendu naan sàngara loolu ban importance lan lay def ci société yi ak war mbaam wàcc war mbaam wàcc mbaam waraat mbaam wàcc mbaam ñu gis millions yi jox ko est-ce que yaa ngi comprendre maanaam man bi may gëm Tounkara di ko suivre sama copain bi dafa ma ne yow Zil da nga ma jaaxal parce que Tounkara Souleymane Faye la banaliser rek sa turandoo nga xëy bëgg ko weddi nii ma ne ko non non du question bi Tounkara dafa am yu sew yu muy def patriote du ko def te man gëwuma jëmm Tounkara jëmm nii mais idéologie bi laa gëm idéologie dafa ne Sénégal te kanam man ma bëgg Sénégal dem ci kanam ma gëm ko ndax loolu di suivre émission bi su defee lu contraire ak loolu dama ko fiy baax ba ma koy wax mooy boobu sa Souleymane Faye la après ñu dawal tuuti moom mu dem ci Macky Sall sa waaye woo ma ne man doo ko saa nga dëgg de moom léegi Tounkara da doon sóob quoi ma ne ko parce que yéen mooyu ngand yi mu doon wax di xas état bi ngeen doon déglu waaye yu sew yi muy jabaxal nit boo koy suivre del jël yu sew yi bàyyi mooyu ngand yi goro moo li mu doon woote nekkul ci moom est-ce que comprendre dafa affiché ka booy dawal indo dafa fexe ba neex nit ñi ci image boo xam ne du moom suba beneen image am feeñ mooy masque bi moo wadd dafa masqué wu quoi di woo Sénégal ci gëm Sénégal politiciens yi yàq nañ àddina bi yàq nañ Sénégal politiciens yi gëmuñu fi nangam waaw voilà dem ba laal fond bi ba ñëpp ne kii nag mooy référence mu tapé à côté léegi sotti émission bi yàq mu jël njar mi sotti ci ndeyi ndox ba mu lóor Tounkara bu toogee du poser nit ñi sax question yu baax day bàyyi ci plateau bi nga ciy wax lu la neex te plateau lu concret nga daan wax invité na ay foo malaat tepp leen invité na ay big son mu tàng jër parce que lu concret ngay wax doog a jóg mu dem ba léegi day bàyyi ay Kumba Gawlo toog di xas sëykat yi naan am na jigéen ñoo xam ne bu ñu rombee sa ndox doo ko laal Kumba Gawlo bu ko neexee bu mu sëy moo bu mu banaliser sëykat yi est-ce que yaa ngi comprendre ñun téeméeri jigéen yuy sëy di romb ndox te duñ ko naan moo ñu gënal Kumba Gawlo bi nga xam ne moom enregistré wul mariage du référence est-ce que yaa ngi comprendre dina woy am na xaalis am na lii dina wax ay kii mën na plateau mën na communication mais du suñu référence ci jigéen bi war a teere war a toog gérer kër yor gérer ménage sàmm ay doomam yar leen doom femme au foyer du si suñu référence côté sëy mënu ci wax dara moom na bañ a sëy bu ko neexee mu ne nii moom bu kalaakee le doigt rek am jëkkër Karim tontu na ko ne ko c'est faux loolu du dëgg quoi c'est pitié de fou yéen da ngeen teg na am ngeen xaalis ak ay intouchable ngeen kenn du leen laal kenn du laal ay Kumba Gawlo kenn du laal Youssou Ndour kenn du laal ay Wally Seck kenn du leen laal ñooy def ci dëkk bi lu leen neex est-ce que loolu mooy problème bu Sénégal dafa am yu sew yu fi nekk yoo xam ne waa mbedd bi ñoo ko xam mooy ñun ñi nga xam ne mafia sénégalais bi dañoo jàkkaarloog moom parce que dañoo def tour du Sénégal wàcc dugg ci flanc yi xam li xew xam mafia yi fi nekk ci diggante góor yeeg jigéen ñi ñun waa mbedd mi liñ la mën a wax mënul la ko wax ci plateau yi parce que plateau yi ay directeur de programme libre dañ lay wax lii nga war a wax sa cravate nii nga ko war a takkee da nga war a puudaru da nga war a paselu da nga war a toog nii sa dàll dañ ko war a siire cravate bi dafa war a baax yooyu lan lay wax mais ñun toppum benn règle ñun sans frontière nu mu aajoo lañ koy waxee ñun contrôlé wul le voiture ak la voiture nan lañ koy war a waxee du ci langue nu ñu neex lañ koy làkkee olof bi nag ku ci def faute duñ la baal quoi amul complexe non am benn complexe aja